musuma gis ñam wu bare nii. soo nekkee ci diggante 300 mètres ak li muy rëbb, mën na songu. te ne mu ndaw mi jegewul bu baax ñóob bi, li mu bëgg a rey daa ko mën a rëcc ci lu yomb. léegi mi ngi jàkkarloo ak geetu bàyyi ma yu bari yuy jaxasoo. waaye ba tey xaddiwul, dafay xecc benn naag. am na beneen jafe-jafe. yaay bu 200 kilos mer lool. su ko mënee door at ay beeñam yu xaw a sëgg, mën na ko gaañ bu baax wala sax mu rey ko. dafa yomb lool bi sama yaay defee ko. xale bi daa am benn at, gaaw waaye xamul dara. lii gën a wóor mooy mu gaaw dellu ginnaaw, ndax beneen yoon su amee ak tukki dafa war a toppatoo boppam.